Vous écoutez MBS TV Sénégal, culture, religion, sport, information, société, politique. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification pour ne plus rater aucune de nos vidéos. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haq bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali khadim al-adim. Bes bango ñuko doon sentu nak ay ati at bes bi aksina muy bes bo xamni muy besu gamu ciena ba fi ci ngay ngay muy gam go xamni at mu nek dañ koy def depuis 1960 bi moy 64e année 64e édition ñi def gamu gi ñoo ngi fi nak ci penc mi fi nga xamni bu ñu démé ba ci kanam jang mi fi lay amé tag rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi lay amé fataliku juddu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ak dundum fi lay amé ndax bép kuy julit mën ci war roy kër go dugg fiñ toll ni dafa melna gamu gi fofu la muy gamu ngay ngay bi nga ñëw ci yoni taxi yek auto yek salaire yep ñom ñoo wal wal yi ndaysan jëm ngay ngay ñoo ngi fi nak lepp lo xamni rusé na fi nak MBS TV da na leen ko wan en direct bu le direct bi da ci daaka gis insha Allah ci vidéo yi ma nak nak le grand cadreur mass media nga xamni mom doomu ngay ngay la danaka gamu gi gamom la man sax légui doomu ngay ngay la gamu gamula kon nak inshallah ñoo ngi fassiyene tambal liggey bi nak di ñaan yalla tambale ko bismillahir rahim agale ko alhamdulillahir rabbil alamin lepp li rusé bu sobu yalla dara leer seen bop inshallah waaye ni mu leen ko waxone legi rek ñoo ngi fi ci ngay ngay ci gamu gi ubb non legi fele ci tante ba ñoo ngi fi nak ci kër ki nga xamni alpha mamadou mbay nga xamni moy secrétaire bi ñu bëggoon gannaaw biñ ko nuyo ba nopi rek laaj ko nan la gisé gamu gi ni mi démé ni légui ak par rapport ak gamu gi ni nga xamné mom lan dan défé bu jëk ah jare jëf sék gamu gi dé mom wax dëgg yalla niñ ko baxo di wax rek yalla dafa wol ku ñu wax Seigne Ibrahima Seck Khalif général de Tiénéw moko sampon en 1960 bobu ba légui nak ñu koy jëm doxal bay xamna ni jamono rapatriement rek lañu arrêté won ay at waye at mu ñëw rek gën neex morowam Seigne bi dafa waxone ni gamu gi bari go la bu nga xamni ngi ci kaw montagne pousse mu dem pousse mu dem bari gu nek ci kaw montagne ci descente dafa wax ni pousse mu dem pousse mu dem da gamu gi fofu lañ tollu amu dara lu ci titre luy gamu gi lu ñew at bu nek day gëna neex moromam am nañu yaakaare tam wax deug yalla ni mu démarré tam tete am nañ ci ay firnde yi lu leer da na gën neex mo parce que lepp jappani machallah lepp jappani machallah kon nak ragal na ni bu dakul yon daw salaw da la mel nak yu dawe wala yon mo len dak gem nañ sa mo len dak inshallah rabbi gam nga ngay fan nga yakar ni fa la war ag ak mom fan ngeen sentu objectif bi nga xamni mom la nuy sentu nga xamni gam bu ndewé ba ag fofu dal ñu ni manam le serigne bi sentu won ag nañ wa gam gi xam nga legi su fekke ni serigne bi bob mo fay tel bofum donc mo koy magal xamna digeun serigne alpha serigne ibrahima masunu raté gam ngay ngay xeyna ñi leen wuté te nga xamni bobu ñom jangatu ñu xamnu jangay ngay ni mel ñoo daawlu di ñew waye serigne assane mitam bi mu follow ba legi day tew te xam nga legi khalif mu dem rek donc auteuram enverguream moy wone quand même manam magayu gamu gi donc gamu gi c'est à la hauteur quand même du khalif général de Thiérem foko takawé rek wessu nako dana régler nak lu bari ci dëkk bi parce que non seulement la cohésion sociale manam and bi diggo bi parce que tay fi dem kër go dem da nga yakane fi la gam ko nek te fi khadir yaangi fi mourid yaangi fi wa pala ngi fi wa ngay ngi fi extra waye fo dem tay da nga yakane fo ñoom ñep ay ciéré ba ciéré lu donc lolu moy renforcer la cohésion sociale tay dem cohésion sociale bu fu am manam diggo fu am rek yalla indi yërmane wacc fa donc lepp lu nga xamni mo su mbeul fi rek yërmane yalla dañ ci wacc inshallah bi parce que asalu and nek ben té gam mbokk na ci lika gëna deugëral nam ay mbokk lañu nam ñoy and yu bare bare waye gamu gi donc dañ nek lu nga xamni mo gën deugëral lool amna solo lool Seigne Alpha gamu gi nak boko xolé da ngay xamni gamu la go xamni bu ne gamu la diine lañuy wax waye fi nak amul xej ak seen mo xam mourid nga mo xam tidiane nga ndax kër yëpp bo fa duggé da nga gamu gi rek fofu la am bama duggé lé kër mass dem nga xana gamu gi kër bay bal rek am mourid ma kër go dugg nak ni lay mel té effectivement bima doxé dugg ci kër yi kër gu né da nga nan fa la gamu gi lool cohésion sociale la indi lool de indi bolo de indi djubo té bu indé djubo ak mbolo rek liggéey dal da dé ma sha Allah jërëjëf mbay jërëjëf mbay ñoo ñaanu ma sha Allah ma ñaan
salam alaykum serigne pap mbay ñu lay ziar bu baakha baax ci gamu ngay ngay gi nga xamni depuis 1960 mi ngi dem té ñu gis ni amna soppi ku gurey par rapport ak banuy tambalé légui bi moy 64e édition bi gënaaw bi la nuyo bu nopi ñu laaj la lan nga doon ci ngay ngay lan nga doon ci kenn ba rek wa ñoo ngi lay delo neyo delo ziara dox d'abord ñi fi nek ñep ño bok affaire bi deug la ñi fi lañu tek en quelque sorte sans mam ale khudja mo dalal lon mam tala 1920 amna ñu wax 1902 mais mon père lima expliquer c'est 1920 parce que il est né en 1914 et il avait 6 ans jamono bobu néna mom nga am 6 ans ñu don suki fos yi di len rato di len solal gafa gu nek dugub ñi lek donc bobu ak legi yagna bon ñu ñu jiddu fi fek fi lolu nek ay talibé bon fek wuñu mam tala mais li def fi lañu fek alhamdullilah c'est ibrahima sek gëna mam tala ci ibrahima sek mo don benen khalifa bi xani moko wutu di domam après c'est ibrahima sek serigne alpha après serigne alpha serigne mamadou li sek wa serigne ousseynou khar après baye cheikh tidiane après baye cheikh tidiane sek serigne abdourahim après serigne abdourahim khalifa bi do re ñu en fait ñoo ñu fekkante nañ fi ku jëk ki dal lañ fi fekkon di wax rek ni gamu gi magana lol parce que jamay yiñ ko doñ di organiser ak légui écart bi reyna waaw lol dal moy wa ko ndax dañu gis ni géographiquement dëkk bi dafa mag ñu gis ni nak kër go dugg dafa melni kër gog rek fa la gamu ko nek ñu gis ni amna ampleur bu mag bu am nan nga gisé gamu gi dans 20 ans dans 30 ans dans 50 ans fa nga yakane fa la jëm bon c'est devenu une fête bo xamni manatul danaka man lañ wax ni c'est irréversible manam dot fi jog inshallah amna yakkar dot fi gaw jog parce que retrouvay bu mag la pratiquement waxuma dekk bi mais ñi ñu wër sax dañuy occasion walé and ak convoi bi ñew régler sen ay problème ci yar mbok yi waxtan ak sen ay mbok mu neex lol dal donc japp na ni ah dotu gaw taxu dal japp na no on sait pas l'avenir mais en tout cas may gën mag may gën mag sank nak damay rectifier biñ jogé ci serigne ibrahima serigne alpha serigne ousseynou khudja no serigne momo dilé après serigne ousseynou khudja après ousseynou khar do reñu ñaari ousseynou la voilà bobu ak légui nak la wax ni lepp lañu fekk ma sha Allah donc japp nañ di ci 20 ans yalla mo xam yalla mo xam socialement lan la gamu gëri def économiquement lan la gamu gëri def ni ndax ni nga gisé engouement bi ak mbolo mi ñu yëngu wa bon socialement mom lima wax légui retrouvay bi mom amna solo trop da ngay gis sa mbokk mo xam ni mudul gamu do ko gis dina délé sax do fa dem parce que da fay soré waye gamu gi mom vraiment mbokk mo gëna gis dag gis donc mu ngi resserrer ay lien de parenté bu baax dal bon économie bi bon ñun li suñu doole mu retenir la gaay dañuy liggéey bu ñuy ñëw andale sen astu jale wala ci sen yena besoin yena soxlo ñëw ak mom bon metu lool nak parce que ñepp ko bok kër gi ñu fekk ni par exemple on est plus de une quinzaine hein donc buñ ko bokké xam nga ku ne def ci loxom wa do yek dara lolu doomu ngay ban taxaway la war am réellement ci gamu wa am nañu chance nak ci ngeen fekk sax ñuy waxtan ñi ko bok ñi ci bok ak ñi ci bokul ñe ben lañu fi may wax yow ni ki ñaxé la jogé tamangi fi ñewit bu ndegamu non la nit ñi démé koku du dëkk bi mais zone bi ñu dëkk la zone tuubé bi ñu dëkk la ñepp ben lañu pratiquement ko gamu gis ñepp donc brassage mo doon wax da fay gëna deugar parce que fi ma tok ni ñu bari ke ga doon dekk ke ma nga dekk ndiaxer ñom ñu ñew tay di jaar c'est vraiment une bonne chose lu baax la merci beaucoup jerejeuf akoy batay ñoo ngi fi ci ngay ñu tok ak seigne djibi sila nga xamni mo yor délégation bi nga xamni mo jëgé ganar dafa melna
gamu gi romb na territoire Sénégal dem ba Ghana waaw salam alaykum ñu lay ñu dila ziar dila jox sa waccu way di contane ci liguey bi ñu def mu réussi non lol waaw comme nim ko waxé Mauritanie mom fa lañu jogé toujours non lañu def su gamu gi déssé presque 3 jours ku nekk di jël tay bagage di yobbu sa kër xam nga lolu rek rafet na donc légui gamu gi da fay dem ba nga xamné communication frère bi waxé ëpp na ngay ngay rek légui tun légui manam tubé gep la lénañu am ci contenté bu reuy dañu sa dañu faire bagage yobbu sa kër lolu dafa ñu buñ koy def ngir yalla ak manam dimbali nit ñi la ñu daf koy def di sante nak buñ ko may def nak yalla ak doole ak daayira bi nekk mortani te ñun ñu bok ci ñi taxawé lolu mo taxal ñu jappandal manam bañuy man lolu at mu jot ñukay def yagge nak bañ ko commencé def mais ba légui ñu koy def ba légui ñu koy def bu ngeen amé lo xamni war ngeen ko mëna soppi wala lo xamni war ngeen ko mëna dolli yeen ñi nga xamni yeen nekk fété walu ganar lan lay doon brawal ñu ci mëna soppal ak bu lañu mëna dolli xana di ñaanal kilifa yi rek gennu dina jappandal ci yoon bi ndax xam nga tam bo joge ganar yëm ci Mauritanie dem ci Sénégal fojar yobal ay bagages bagages yi nak nekul yu ñuy commerçant waye bagage yu dem ci kër yi la xewlu rek yeb ci gam gi la jëm ci yeb bo ñu ci comme yeb ci gam gi la jëm ci nak ko nak yombalal ñu jël ci lefe bu nak mëna yombalal ñu jël bu baax ndax ñun kenn andi wul dara pour commerce di ñu andi yeb pour manam gan yi ñew pour gam gi lool dal bëggu nañ ko alhamdullah yalla ka yalla mo ko amin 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 jërëjëf sëriñ ñu ngi jox contane yaaka sëriñ jëbi ak ma sha Allah ñoko bokk gamu gi mom yag na dañu tuddu fekk ko fi muy gamu magni mo gam go xamni suñu ray mo sekk ci bopom mo ñewon sampal ko bopom li dox lu am tank ginaaw bo ba legi ñu suñu fekke chaque année bu ñew rek gëna raw morom waaw bo wajj bi metti na trop mais bu aksi nak yalla la ci def xewal bu nek gam go xamni ñi ñi wax cene ba cene ba yi tijane cene ba cene ba yi ñoy ñoy mom gamu ci wane dekk bi yeppay gam amul khadir amul murid amul tuawon amul layen ñeppay gam kër yépp lay metté ñu ci sante yalla bu baaxa baax di ñaan yalla rek chaque année ñu féké ko yalla dimbali ñu chaque bu ñëw rek yalla jox ñu xewal wo xam dañ ko ci mëna def ñu ñi sante ñepp mo mo gëna impressioné nga xamni fi amul tarixa amul classe sociale kër go dugg rek da nga nan gam gi fofu la te keur yi fi da nuuro mom lay wax ma sey man nga demay dugg ci keur sax yaaka ni yeen seen keur la nek ba tay manam manam ban yeg yi nga am ci cohesion sociale bobu di am waaw xam nga dañ ci nek bo taxé bo gisé bon li ko meuna findel ni rek gi nga tam xarit keur yepp ay jenn do ñu dem ci atabinalé ñepp rérando ñu def ñaan ñu waxtaan après mu tass ça veut dire lolé fi magni bayyi magni wi amna ño xamne bu jëk sax dañuy bayyi seen keur yawa seen jabot ci benen keur ñu tok fofu añ fofu yeen fofu ba ngor ñu dem ñibisi légi nak loolu mel non non habitude mel non pratiquement habitation bi non la mel construction bi non la mel nit ñi non lañu labénante seen biir fo dugg man nga fa nek fo dugg man nga fa lek fo dugg man nga fa wax lo neex ça veut dire que ki la culture la genre culture la bu ñu légué jusqu'à présent ñu ñi fi nek ni bon peut-être ñu commencé dugg ci modernisation bi nit ñi commencé de beru mais ba lay ku ci beru tamit bu tabaski joté wala korité da ngay tecc sa kër ñëwaat ci kërru famille bi lepp nekkat ben ça veut dire que bon lool mom ci magni nañ ko jëlé kon yeen am ngeen manam dañ leen légué ben ben civilisation bo xamni ben tradition bo xamni amu leen droit rompre ko amu leen droit yaq ko kon nak yeen seen taxaway ci loolu lan la wara doon manam waaw suñu taxaway moy rek li ñuy wolof di wax waro ma je pousse ba mu reer ñong koy sammu bu baaxa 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 baax mo taxit chaque fois bo gisé ñun suñu ay doom toujours bu ñi amé dañ leen di bayyi ñu dugg fu né xol fu né gis lu né fu né fu ndo fi suma doom mën na jenn fi bañ fi aña dem aña kër ku ko neex te bu ñëw do ko wax dara parce que dañ japp ni ñëpp benn nañu ça veut dire que tradition bobu ñu ngi ci bay suñu wéwu tank bañ muy reccëñu parce que pratiquement boy xol lu jafé la ñu bari buñu ñëw duñ ko mëna comprendre da leen di xawa jaaxal mais nak sante yalla ba nit ñi xamni ku nekk man nga toléré sa mom ku nekk man nga def social ci sa morom ku nekk man nga neubal sa morom dara tay bam lepp lepp mu nekk ben ku ñëw rek
bon lu ñew rek nga rafetal ko lu ñew nga bok ci muy nakar muy banex ñoo ci sante yalla bu baax di ñaan yalla mu continue amin jeureu jeuf sa cadeau amna solo lool ñu ngi fi ci keur magge sas magge sile ndaysan ci besu gamu gure gi nga xamni gamu ngay ngay la oustaz ñu ngi lay ziar bu baax baax gëna bu ñu la nuyo ba nopi di la laaj ñi le gamu gi ni ñu ko doon defé depuis 1960 mu am danaka 64 ans yo xamni ñu ngi gamu ñu gis ni bo fi duggé dafa melni kër gu nekk fa la gamu gi nekk manam dox gi gamu gi di dox fan nga yaakaani fa la jëm à l'avenir da assalamu alaykum wa rahmatullah may sa ñoo leen di nuyu mas ñoo ñu ñepp kenn ku ne ci turam ak santam di leen bismillah ah di wax ni gamu gi di comme ni nga waxe 1960 la commencé wayé li nane tanku kanam la amu tanku gannaaw parce que su meuna la wax ni la gis ngeen neeg bi ngay gis ne fi le seigne ibrahima sek doon wacc fi sam keur mam fi kon bop wax ni la ñew nga fi nga won ñew ci gamu gi keur ciossane la fi le khalifa doon wacc ibrahima sek amna mag ñu wax na ni waccale fi 25 ans bimu fi joge seigne mamadou alf mom moko remplacer mom fi doon wacc bi sam mam nelewé nak la affaire bi toxu legi muy dal fi ndax ñi ay jarbatam lañ kon wax ni la manam li ciossane la gamu gi dal xam naan dal ragal naan dal kanam rek li jëm li gaay di wax naan beuri go ci mbartal bo pousser mu dem bo pousser mu dem waye no amu tax gënaaw dal di sante yalla rek gamu gi dal ma sha Allah mom dal xam naan dal at mu ne defay gëna yok at mu nek rek da fay gëna yok mom dal xam naan ñaanu mag ñi dal xam naan mo ci nek parce que leen da fay dem ba gaay jaaxle sax ba naan duñu gamu du way dal bu ñew rek alhamdullilah at mu nek bu ñew moy dakk ba sa de di sante yalla rek ok dafa nek lo xamni jalu retrouvaille la ñu gis ci social nak ma gis nañ ni amul mouride amul tidiar amul khadir amul ben rang social aussi manam gamu gi keur go dug rek dafa melni gamu gi fofu la nek manam nan nga gisee relation humaine bi muy tissé ak manam geje gisee gi nga xam nit ñi buñ ko geje gisee gamu gi moy tax ndessam ñu gisee wat xam nga lima wax rek xam nga gam manam retrouvaille la xam nga bu dan tabaski man damay tok sama keur tabaski bu dan korité sama keur lay tok mais bu ne gamu nak kenn nga xam ñom ñepp man tan seen keur ñew motax gamu vraiment gamu wax bu ñuy mbokk yep ngay gis vraiment gamu gi dal mom dal manam nekul xeyna waccena bay ñoy gamu mais bu du gis dëkk bi amna ci ñoo xam duñ sax ay talibé cenebe waye ñoy gëna ëpp gan ni nga xam ay cenebe cenam doon manam dal relation bu nga xam dal bu duggé da ngay jaxté na wa ñom ñan ñoy gam du manam mouride do xamé mouride keur mouride do xamé keur tidiane do xamé keur layen ñom ñepp dal ñoy gam comme nima ko waxé won rek mom dal da nga dëkk bi dal képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah wa sallallahu ala muhammadur rasulullah rek xamal ni yaangi ci biir mom dal amul xaarma yalla quoi ñi nan dundunu gam ñi nan dundu gam ñepp mëno xamé dëkk bi da nga ñepp ay talibé cenebe lon ko mom yalla def na lool ñu ñaan rek lool gëna jëm kanam lool xewal la mais bu féké amna lo xamni wana ko mëna yok ci gamu gi wala xam wona ko wona wañi lan lay doon ah gamu gi fimu tole mom ki xana lu koy yok waye luñuy wañi mom def na am ci xana kay luñuy yok parce dañ wax ni ku yok rek da nga wañi ku yokul da nga wañi ci yak na dal fimu tole mom dañuy jema yok surtout ñu nga xam noko jël suñu mam jël ko suñu bay mu nek suñu ndon dal fi ñu dañuy yak dañuy yok rek may wañi mom ñaan nuko yalla waaw lool mom lu am la wax waaw neme ko nit gamu gi danaka genn na frontière bi mo am délégation bo xam mi ngi joggé ganna di ñew xamna ni xam nga bo joggé ci benn frontière di dem benen frontière da na am ay jafé jafé surtout nak bo xam da nga yor ay bagage xana ñu té bagage yoy nekkul bagage yo xamni yu ñu wara jaay la mais bagage yo xamni dañu ñew pour téral ñi nga xamni ñoo ñew ci gamu gi mais autorité duñ ko xamé nonu fofu la bëggoon nga am cadeau yo fa sanni waaw fofu tamit yalla def na ci jam parce que avant yalla def gamu gi defé une semaine dafa am lettre bo xamni sëriñ bi mo ñu koy jox légui lettre bobu mom lu yoon manam dama da facilitation pour mu yombal yoon wi binde bi dañ ko yobbu ci colonel douane lolou dal bokk ak monsieur le maire aussi tam daf ci japp parce que da fay waxtan le gouverneur di waxtan ak colonel wax ak commandant bi lolou dal nek ci li nga xamni dana gëna yombal yoon wi lolou motax dal fi ne yene jafé jafé yu ñu ci waron am dal duñ ko am gis nga comme ni nga wax ne gis nga gambu gi ni nga gis ni ñi wa lebar lañu wa lebar wa njexet ñofni wa tubi dal ñoo nek ñoo dajji fi gis nga may dox legi ki nan ko amna ko mo wo espagne afino ki sans youtube soxna ma nga ne muy alsan boy mi ngi may wo depuis espagne ni gamu gi nonke setan en direct fim toll soxna mo nek neli mom dal li ñu wax mom gamu gi dal lima la wax rek mom place bo manam bisu bu nga xandal mbokk yep ngay gis muy nek banex kesse di ñaan yalla guddigi allahum buntu ñaan rek yalla nak yalla nangu amin ok jere jep oustaz magget si la non lay deme rek waxon na len ke len gamu gi keur gu ne daan fa dugg wala bok keur yu beure daan fa dugg suko defee ñuy faram fanche gamu gi di xol gamu gi dem ak gamu gu ren ak gamu gi nga xamni euleug inshallah yalla nañu ñaan yalla ñu fekk ko bu soobu yalla mbs tv ngeen andal ba tay rek ak mass media nga xamni danaka mom doomu dekk bi la ba pare am fi passef lol machallah ñu ni ñu japp ci ndax mom fu mu soobu rek ñu dañ ci soobu jeere ngeen jëf jaajeufal len ci tewlu bi fatali len ngeen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ len rëccu ci suñu programme.